làqatu yow. dëgg la amatoo ko léegi yow. léegi man sama doom par exemple ak seen maître yi leen di jàngal. kersa ke wàññeeku na léegi ci presque sax dañoo yem génération. booy xool léegi ñun ak suñu doom yi. ñoo yem même environnement. exactement ñoo yem télé yi ñuy seetaan ñoo yem TikTok yi ñuy seetaan ñoo. waaw yéen a bokk seen jumtuwaayu jamono. voilà ñoo bokk lépp. tu as vu. exactement donc on devait nag en profiter pour renforcer l'éducation. Chez nos familles chez nos enfants. mais on ne le fait pas c'est un laisser-aller permanent et ça c'est pas bon. alors Grand Laye. oui réduction des comptes je pense ni principe la. Grand Laye li xew ci Covid bi doy na waar. te ñëpp si ànd ah. tey jii nii boo gisee réaction yu ngay dégg partout. mais les gens sont en train d'applaudir. parce que la ñu dund si période Covid bi taroon na lool. jamono tombé nañu ñu nekk si weeru koor taroon na si Sénégalais yi mais on tire le diable par la queue. nit ñi seen activité économique taxaw. ay nit ñu jox leen xaalis. loo xam ne dërëm ak sénégalais yi la ñu boole. ñoom ñu dee ko tungaañ ko seen poche. c'est gravissime. donc ñu nga kii ku ñu woo nga am preuve comme ni ko professeur waxee mais nga joxe say preuve ñu baax la nga jëmmi. bu dee dañ la reprocher loo xam ne da nga maam am na foo jaar ak moom mais nga remboursé ah. man projet may gis nii ay 80 millions laay gis. ay 120 millions ay laa xaw laa xuuta. yaa bu saa loolu moom tey jamono ji bu ñu ne remboursé ko fooy jaar. xam nga donc je pense que. waaw yomboon na jamono yooyu daal yomboon na. pour nga mën a jël alal def ko sa poche. beaucoup de personnes se sont enrichies mais grave durant période bi. Covid business. waaye. kon amoon na virus bu gën a grave virus. non si beaucoup. ñam na ñoo xam ne da ngay dégg sax ñuy coow ñii si la ñuy jëndee kër ñii si la ñu nangamee ñii si la ñu tabaxee si jamono ji nga xam ne Sénégalais ñu ngi sonn donc fu mu toll nii daal fi ñu tàmbalee baax na nañu wéyal ba jeexal ko situer les responsabilités Sénégalais yi xam kan moo def ak kan moo deful. dafa naa ne nag amul leen loo xam ne am na un atome de politique dedans rapport bi li ñuy def ni yëpp rapport bi wax na ko ba pare. ok. kon yamu saa leer na nañ. defe naa leer na nañ mbokk yi donc li nu amoon ci waxtu dañuy tëj rek sortie opposition bi en l'occurrence ki ñuy wax Papa Djibril Fall def na sortie addu donc ginnaaw li xewoon démb assemblée alors ñoom ñu ngi évoqué fi mu ne ni nag manque absence de liberté ci réew mi absence de démocratie mu mel ni on a un pouvoir wala un régime qui est là bëgg a jaay askan wi doole te alors que jàpp nañ y a d'autres enjeux ak yenn questions yi nga xamante ni vraiment war na gën a doon farata ñoom mu doon seen combat ban lecture nga ci mën a def te du moom dong y a Pape Djibril y a la sortie de ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany et tant d'autres ci classe Thierno Alassane donc j'en passe non amul instabilité politique amul menace boo xam ne yaa ngi koy seen amul lenn loo xam ne mën nga tudd ni jamono ji nañu def attention amul mais tout se passe bien tontonte assemblée nationale nag l'assemblée nationale c'est le haut lieu du débat public bu dee ku ñu tontu assemblée nationale nga xëy dem te conférence de presse ce sera problématique donte la am nga si droit yàggu saa mais je dis encore une fois assemblée nationale yàgg nga topp du xool la fay xew demoo ñu amoon majorité ñu doon minorité nañ doon tontonte nañ doon waxante jamono ji amul lenn loo xam ne en termes de menace sur les libertés loo xam ne seen nañ ko nii amul lenn loo xam ne gis nga ko nga ne lii persécution la amul lenn looy gis nga ne lii règlement de compte la amul lenn lu ne lii c'est la justice des vainqueurs amul xanaa bokk man ak étranger dans le pays là gisuma fi dara de le pays est calme les gens vaquent à leurs occupations nit yaa ngi exprimer nu ñu war a exprimer woo léegi nag lépp nag dañ ko encadrer conformément aux lois et règlements jàpp naa loolu moo fi nekk léegi nag comme si munti doon nag yaa xam politiquement nuy exploiter dara pour véritablement am noo taxawaatee politiquement am noo revivre politiquement am noo positionné wu politiquement c'est ton droit le plus absolu mais quand même ñoom kañ ñoo ñu war a bañ a duggal si yenn yi parce que nekkuñu si yooyu les Sénégalais sont focus si li nga xam ne mooy seet nu ñuy tabaxee dëkk bi en observant tout acte posé par les autorités au bout du compte ce sont les Sénégalais qui apprécieront. alors donc professeur Ali Khoudia ñu terminer ak lecture bi ñu bëgg nga amal ko ci sortie Papa Djibril Fall waaye tamit opposition bi en l'occurrence yenn leaders yi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ne vraiment il y a tout dans ce pays sauf
ñoom ñu indi réponse par rapport aux urgences wala aux questions de l'heure Papa Djibril Bougane Gueye Dany ñoom Thierno Bocoum mi nga tudd sànq et le retour donc même de Barthélémy Dias ci réew mi tamit ban lecture lañ mën a defal. waaw man je pense que daal Sénégal moom. ne c'est pas un pays de liberté loolu yàq sa wax la honnêtement. Le baromètre le plus visible mooy boo xëyee rek la une des journaux les revues de presse les plateaux tu as vu donc li fi am yëpp Sénégal moom kenn mënut a wax ne liberté amu fi la classe politique muy Bougane Pape Djibril Bart Thierno j'ai toujours dit que vraiment c'est des gens bien c'est des gens qui peuvent creuser leur sillon ay nit lañ yoo xam ne mën nañ opposer wu dignement mais à condition que ñu génn sur les petits détails là yaa ngi fàttaliku temps yi ñuy wax appel à candidature xam nga léegi appel à candidature kenn waxatu ko lu tax parce que léegi dans tous les ministères booy xool sur leur site parce que bu ñu fay pourvoir demal nga xool appel à candidature léegi déggatoo kenn koy wax appel waaye dañoo waxoon ñuy wax appel à candidature waxatuñ ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen c'est-à-dire que le programme de gouvernance boo gis dañ koy étaper actuellement nii régime bi fi nekk mënut a jóg rek def lépp c'est pas possible dama tase ak benn waaye keroog mu ne ma grand dëkk bi dafa gën a métti ma ne ko wallaay wax nga dëgg man ak yow ni nga koy sentiree noonu laa koy sentiree man mi ndax man ak yow a yem ma ne ko waaye yow lan ngay liggéey da nga amoon liggéey ñàkk ko wala da nga bokk ci ñuy deflaate wala da nga doon liggéey dara dëkk bi doxatul amoo mu ne man non man gaa aw ma liggéey moom mais dama doon xëy di taaba taabar ma ne ko kon man ak yow a yem ma ne damay xëy rek di taaba léegi nag dama bëggoon su fekkoon yow da nga amoon liggéey boo ñàkk man nga wax ne dëkk bi dafa metti mais yow man ak yow a yem amoo revenu dañuy xëy lu ñu yàlla jox rek ñu jël su fekkoon da nga am revenu nga ñàkk ko wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la yow soo taxawee ne man ka dëkk bi dafa metti ci man on peut comprendre. c'est important de faire la part des choses. c'est important de faire la part des choses ñan ñoo naan dëkk bi dafa metti fekkoon ne koo xam ne dafa amoon salaire ñu xëy dàq ko dina metti ci moom su fekkee koo xam ne dafa doon jaay am affaire yu bien régime bi changé gisatul dara kooku mën a wax ne dëkk bi dafa metti mais ña doon jaay ña ngay jaay ba léegi journalistes yi ñu ngi fay seen salaire yi di dund ba léegi ñay jaay ña ngay jaay ba léegi kon ci dëkk bi ci ñan la metti mais renforcer leen nag suñu secteur loolu plaidoyer la ñun journalistes yi taskatu xibaar yi. waaw d'accord mais dama ne nouveau régime bi ak assainissement gi ñu bëgg bëri na yi ci nekk yoo xamante ne tam c'est à revoir. d'accord mais man comme taskatu xibaar la c'est l'occasion aussi moom bàyyi loo wàlla ci xel. bien sûr mais man dama ne dëkk bi ci ñan la metti man d'accord naa ñëpp ne dëkk bi dafa metti mais man soo ne ma dëkk bi dafa metti il faut nga wax ma yow lan la dëkk bi mettee ci yow. exactement su fekkee da nga doon taaba bi fi Macky nekkee da nga doon taaba bi fi ñuy nekkee tamit da ngay continuer di taaba kon yow ci yow dara changé wul. ma ne ko nag xam nga man ak yow lan la ñu war a def dañu war a góorgóorlu pour am ci luñ jàpp gis nga bu ñu amee ci luñ jàpp di xëy di dóor su boobaa dootuñ faale Macky dootuñ faale Sonko ndax Sénégal ñi fi am seen liggéey yépp téye ko di ci dund doo dégg sax ñuy wax ay waxi Sonko daawoo dégg ñuy wax ay waxi Macky seen liggéey moo leen ñor ma ne ko xam nga lan la ñu war a éviter yow ak man moo ñu yaakaar ne Ousmane Sonko mën nañu jox suñu dépense tey xam nga lu ñu war a éviter mooy démb dafa naqari woon tey daa war a neex léegi ma ne ko ku mel ne yow ak ku mel ne man perception yooyu la ñu war a éviter loolu amul ci benn dëkk ba pare gars yi ils pensent que c'est la liberté c'est la démocratie qui amène le développement c'est pas vrai. c'est quoi? La Chine 2 milliards et quelques d'habitants. C'est un pays communiste kenn amu fa liberté boo juumee ba tudd président wala kenn ci parti communiste bi dañ lay place publique lañ lay yóbbu fusillé la te pourtant c'est un pays très développé la Chine boo demee Russie li ngay dégg lépp malgré tout dëkk bu ordonné ngi noonu alors nañu bàyyi yenn concept yi ñuy manipuler foog ne nous sommes le nombril du monde on n'est rien du tout Sénégal lañ nekk puso sax defaraguñ ko puso nañ bàyyi ay fixation yi ñuy def ci ay liberté démocratie république ça ne veut rien dire nous dans notre contexte. La France a une république depuis 1789 la France a mis 2 siècles pour régler la question des tables bancs à l'école yaa ngi dégg la France a mis 1 siècle pour régler le problème des égouts en France évacuation yeeg yooyu nañ def ndànk demaguñu fenn on est une nation li ñu war a def actuellement mooy aller dans la production réew mu dul produire doo am dara production te bu ñuy wax production agriculture moo ci jiitu élevage pêche le secteur primaire mais topp fii Ousmane Sonko Macky Sall et cetera loolu amalul kenn njariñ ku ci am sa liggéey téyel sa liggéey te fexe mu dox
parce que chacun est responsable de sa propre vie. Mais l'opposition aussi doit être dans son rôle, n'est-ce pas? Voilà. Je suis d'accord que Donc, on a l'opposition comme soit l'impression dans son rôle. qu'elle est réduite à sa plus simple expression. Non waaw c'est parce que simplement ni ñu bëggoon a campagner ni ñu bëggoon commencé woon di ko campagner ay moo waxoon déclaration de patrimoine defu ko moo waxoon appel à candidature defu ko loolu opposition la defal ni Ousmane Sonko def bind livre convaincre sénégalais yi wax ak sénégalais yi ñoom au lieu ñuy wax ak sénégalais yi Ousmane Sonko la ñuy wax ak loolu mooy seen erreur Ousmane Sonko ba mu ca tollee sénégalais yi la doon wax ak waxut ak woon ñoom waxut ak woon ak Macky donc il faut changer de paradigme dans une approche politique pour être en mesure de porter à l'attention du public une alternative politique crédible. Pape Djibril Fall mën na ko Thierno Alassane Sall mën na ko ñoom Khalifa ñi ñëpp mën nañ ko parce que c'est de très grands messieurs mais nañu génn ci affaire détail yu terre à terre yi nga xam ne vraiment du seen cër quoi opposition da ngay crédible. Élever le niveau du débat. Élever le niveau du débat. Da ngay crédible parce que ñun. nit mënut a wax Sénégal lu ñu jaaxal ndax dañoo yàgg ci langue bi temps Ablaye Wade ba léegi ñu ngi fi fekkee nañ lépp ay FRTE ay Falak ay lépp fekkee nañ ko temps Djibo temps Niass lépp fekkee nañ ko dara jaaxaluñu mais c'est-à-dire que un homme politique d'abord da nga war a am la capacité de convaincre je donne l'exemple de Jacques Chirac Chirac yàlla mayoon na ko bu waxee ak yow 10 minutes lu mu la wax nga def ko il était comme ça il avait le tchatch il avait la diplomatie xoolal dafa amoon envie bi Chirac buy wax yow li lay gën a frappé mooy envie bi ci ban homme politique waaw yow da ci ban homme politique nga gis muy wax tey nga gis ci moom envie cette envie là amu ci xoolal Pape Djibril Fall buy wax xoolal Thierno Alassane Sall buy wax doo dégg sax li muy wax di làkk français alors qu'il est au Sénégal au Jolof Khalifa buy wax day benn Barth il a un langage de guerrier di jaay affaire guerrier sénégalais yi duñu leen déglu de il faut avoir envie il faut prouver à votre interlocuteur que vous avez envie. Et c'est en vous. Donc sociologiquement parlant les hommes politiques du point de vue paradigme war nañ changer approche. Non c'est une alternative crédible voilà. gis nga li Ousmane Sonko defoon. buñ ko toppandoo loolu sénégalais xam nañ ko ba pare. miin nañ ko ci Ousmane Sonko. Il faut tracer votre propre voie. am na ko fi doon toppandoo Ousmane Sonko di ko toppandoo ñu naan ko loolu baaxul ci yow day mel ne amoo identité la preuve daf ci mere ñoom ñëpp daf ñu ci mere sama moo tax léegi dootuma ko tudd dañ ne ko non un homme politique da nga war a am sa propre identité. Sonko la bi moom waaw Sonko bàyyi ko baaxul Sénégal yi xam nañ ko ba pare. même bu ko Sonko ñëwaatoon doon ko defaat du safati Sénégal yi xam nañ ko ba pare dëggalal sa bopp gëm sa bopp am sa identité wax ak sénégalais yi. sénégalais yi kenn moomu leen. jërëjëf donc une alternative politique crédible face à des problèmes crédibles et à des problématiques que les gens peuvent régler. soo ko defee rek sénégalais yi toppale. c'est important. Voilà c'est important. maintenant nag chacun est responsable de sa propre vie. Sénégal dafa metti nañ ma wax Sénégal kañ la ma sa neex. Abdou Diouf bi mu fiy jógee gaz bu ndaw 375 la doon jar gaz bu mag 1500 te on était 6 millions et quelques d'habitants Abdou Diouf Sénégal gu metti moo ko fi jëlee. Ablaye Wade ñëw lan moo ko fi jëlee réew mi dafa metti Ablaye Wade dem bi Macky Sall ñëwee lan moo ko fi jëlee réew mi dafa Macky Macky Sall deux ans la def ñu génnee billet téeméer bi tuddee ko Macky kon nañ ma wax Sénégal kañ la neexoon fu jamono toll rek ak méttiwaayam. war na neex nag. waaw fu jamono toll rek ak méttiwaayam nag professeur. non dina neex. waaw mais nañ jàpp ne fu jamono toll. waaw ak méttiwaayam. ok fu jamono toll ak neexaayam bu neexee ci yow rek. am na ci kum métti. ci kum métti kii daa war a def yow ni nga def jóg ba jóg waree. gëm boppam wuti liggéey ni ñëpp. te xam ne ku nekk li ngay lekk yaa koy wutal sa bopp. am ba Ousmane Sonko moo la koy jox. am na solo Abdoulaye Mbow li ñu amoon ci waxtu dab nañu ñu tëj ak yow rek looy tàggatu. tawfeex ak tey si ñëpp incha allah. waaw kon baax na moom il est clair concis et court quoi. c'est un professeur alors kilifa gi amoon nañ mbégte vraiment namoon nañ la. merci beaucoup gëjoon nga fi waaye c'est toujours un plaisir. dañuy tëj ak yow yóbbal rek xam nga nag boo amee ab sociologue ci plateau. du ñàkk askan wi am na yóbbal gi war a jëm ci ñoom ndax fi jamono toll. ndax ñu bëre ngi naan suñu société daal. feebar gi ñu daal ndax dinañ ci am saafara. ñu tëj ak yow rek sa yóbbal ak askan wi. waaw sama yóbbal ci askan wi daal mooy. nañu dellu ci démb. démb nag munta mel ni tey su ma ne démb nañ dellu ci suñuy valeur nañ dellu ci diine dellu ci yar dellu ci teggin mais surtout dellu ci jàng l'éducation augmente la valeur intrinsèque de l'individu
éducation ak formation. Éducation moo lay jox compétence de vie et compétence de connaissance mais plus particulièrement les compétences de vie famille moo la koy jox famille mooy yaay ak papa mais mooy bàjjan mooy tante mooy nijaay dama lay jox exemple séeréer dëggantaan doomam mën na koo donn xaalis mën na koo donn alal mën na koo donn lu ne mais xam-xam dëgg doom bi nga xam ne mi ngi génnee ci rakkam ci biiru rakkam bu jigéen kooku lay jox xam-xam bi kooku moo jarbaatam kooku au moins il est sûr que ne deretam la jàngi xam-xam comme ni ko séeréer daa jàngee comme ni ko olof yi daan jàngee comme ni ko sëñ si mag yi doon jàngee di ko jàngal xale yi construire un Sénégalais nouveau un type de Sénégalais nouveau c'est-à-dire que à l'aube des indépendances nous avons raté 2 virages là on devait se poser quel type de société voulons-nous mais plus encore quel type de citoyen nous voulons ñaar yooyu yëpp Senghor ne s'est pas donné la peine de réfléchir de là-dessus Cheikh Anta moo ci doon góorgóorlu bu baax Senghor di ko xeex ba li ci am yëpp am ci donc ñun Sénégalais actuellement quel type de Sénégalais voulons-nous avoir. dogguma la de da ngay tukki ci sous-région bi wala bitim réew ñu ne Sénégal amuñu problème ressources humaines amuñu problème xam-xam mais on a un problème de civisme de discipline problème yar googu. exactement. ana lu ciy saafara. non parce que léegi ci réseaux sociaux yi ci mbedd mi yow mii sax léeg-léeg sa dëkkandoo da ngay ragal jubbanti doomam ndax da ngay ragal conséquences yi la ciy fekk. waaw parce que Sénégal bu traditionnel ba moom moo disparaître léegi li ci des tuuti mi ngi ci àll bi boo demee sama Jolof gee ba léegi am na lu fa des de sama Jolof gee ba léegi am na lu fa des boo demee Touba boo demee ci këru diine yu bari am na lu fa des ba léegi ñàkk kersa gi kay fii la sampee baax Ndakaaru gii te ndax te Dakar moom mooy rayonnement